de Pastef ñoom ministre yeeg DG yeeg ñoom nañ ma moytu. moytu la yow. waaw man aw ma dara lu may perte loolu nag wax la te gars yi dinañ desserrer étau bi ndax waxoon naa leen lii du combat bi du tey. alors je précise juste que pour que public bi xam sénégalais yi xam ku xam Abdou parce que Abdou tey laa ko mos a gis de près mais ci lu muy wax ak lu muy kii yëpp day indi ay firnde pour tax ba léegi kenn mënulu ko dara laaj nañ ko nag est-ce que da ngay retirer say propos wala da ngay baalu mu ni je maintiens mes propos baaluwuma mu leer. effectivement mu leer voilà. waaw parce que loolu man maa ko wax maa ne leen retiré ma te bu ko waxaatoon tey ma demaat tey waxaat ko lu ko gën a pire sax ndax moom leeralagul ba tey te bu ko waxaatee damay leeral man. est-ce que envisagé nga porter plainte kii di Azora Fall. jaru ko déedéet non garaawul comme moom am na naqaru xol ba nee na niñ koy léser ci réseaux sociaux ak challenge yi moo ko metti loolu la fa bind nee na challenge yi ñu koy challenge oye ton papa moo ko metti dina dee ndax day continuer. Abdou bala ma lay bàyyi sa naataangoo waa Sen TV ki kenn ñëw fi. non ñoom dañoo jàpp.